Amis internautes du site thiès24.com ñu ngi leen di nuyu rafetlu seen ànd si liggéey bi mais ak bàyyi xel bi seen émission Place de France lëkkaloo ak Sud FM seen rajo Thiès la 102.2 ñu am mbégte di dalal jigéen boo xam ne macha allah gan la fii tey jii si studio bi waaye du gan si liggéey bi du gan si terrain bi du gan si Thiès. Madame Loum Ndeye Barou Diop di vice-présidente bu mouvement solidarité citoyenne defar sa gox bu président Charles-Émile Abdou Ciss Madame Loum ñu am mbégte di la dalal bàyyi la nga nuyoo ñi nga xamante ne jamono ji ñooy mbokk internet yu lay suivre sur thiès24.com ak Sud FM seen rajo Thiès bisimilah. Merci beaucoup Babacar maa ngi nuyu kenn ku nekk comme ni nga ko waxee internet yëpp maa ngi leen di nuyu nekk ci waa Thiès 24 di saluer ñëpp. di rafetlu aussi écoute bi ñuy def di ko def attentionnellement di nuyu képp ko aussi auditeur nga bu bokk ci Sud FM di nuyu ñeen ñëpp vraiment di saluer acte bi rafet na trop kontaan na. voilà dalal ak jàmm juróom-ñeenti fan tey jii ginnaaw bi campagne électorale bi tàmbalee ñu ngi koy waajal ñaar fukki fan ak ñeent si weeru février Mbaye Samb ñu jox la kàddu gi nga nuyoo laata ñuy ñëw si présentation mouvement bi dinañ si ñëwaat parce que tubaab nee na la répétition est pédagogique. ba ki dem kilifa gi jaar na fi mais jàpp naa ne madame Loum aussi tey beneen taxawaal la fiy taxaw Mbaye Samb Abou. jërëjëf Babacar di am mbégte rek teewaat fii encore am mbégte tamit recevoir madame Loum ñu ràññee ko ci terrain bi depuis 2 mois franchement nag muy dugg fu ne ñu di ko jaajëfal di ko dalal jàmm ci émission bi. jërëjëf madame Loum laata ñuy dugg si mouvement bi kat mooy madame Loum xam naa ne saabu du fóot boppam. waaw saabu du fóot boppam mi madame Loum ñett la bu nekkoon à l'étranger di émigré di suivre li nga xam ne président Macky Sall mu ngi koy liggéey mu teg ay plan d'action yoo xam ne daf ñu convaincre pour ñu wàcc ci terrain bi. Je n'ai jamais fait de la politique de ma vie je n'ai jamais même voté parce que man politicien pour man li mu daan dundee man gëwuma loolu. te comme gisuma woon sama bopp ci langue politique bi je n'ai jamais essayé pour bokk ci ñoom moo taxoon ma concentré wu ci sama liggéey di dund sama dund à l'étranger mais nag bi ma gisee nag li ko jar bi le président Macky Sall ak projet yu mu teg pour di ko liggéeyee loolu moo ma taxaw wàcc parce que ne ñu ànd ñun ñëpp réélire ko dès le premier tour ma doog a del wàcc sama liggéey incha allah. justement sa xamel ak président Charles-Émile Abdou Ciss nan la juddoo. waaw Charles-Émile Abdou Ciss bi may ñëw di liggéey sama liggéey xamuma ko woon j'étais sur le terrain yoroon mouvement bu ñu doon tuddee Falaat Macky en 2019 dès le premier tour noonu la sama mouvement tuddoon ma nekkoon présidente bi nekkaat aussi présidente association femmes émergentes nekkaat aussi les femmes de la diaspora ma nekkaat aussi seen présidente ñu nekkoon au nombre de 22 114 membres ma nekkoon seen présidente. am aussi ay jeunes les étudiants de l'UCAD ñu nekk Saint-Louis et tout avec les élèves ak ñoo xam ne aussi secteur informel bi ñu nekkoon au nombre de 1612 jeunes donc ñoom ñëpp laa bootoon nekkoon seen présidente amoon na aussi responsable des jeunes et tout structuré comme tout un mouvement ñu nekkoon ci bi ñuy liggéey nag ma nekk ci terrain bi di liggéey tout le temps man moom terrain rek laa gëm parce que man gëwuma dugg ci oto toog téléphoné toog ci sa kër man mosuma gëm loolu. J'étais toujours sur le terrain di liggéey sama liggéey di jàppale jigéen ñi financer leen financer au nom du mouvement Falaat Macky en 2019 dès le premier tour ñu financer ci 4000 femmes sur le territoire national loo xam ne tey boo demee crédit mutuel ñu ngi defoon sunu tour sur le nom de FEM Femmes Émergentes F2EM tey jii banque boo demee Microtrade boo demee ASIC boo demee crédit mutuel pour ne pas publiciter aussi mais banque yooyu dañu nekk ci place bi muy ay crédit yoo xam ne ñu ngi koy lebal jigéen ñi ma ñëw former leen encadrer leen dugal leen fa ñu financer ci 4000 femmes. ana lan nga tegoon comme garantie ba ñu wóolu la parce que ñeenti junni jigéen quand même banque bu leen wóolu lebal leen parce que am ngeen vraiment garantie bu wóor. waaw parce que foofu nag mooy wax ji parce que man bi ma egsee dama ñëw indi sama contribution ci dëkk bi mooy lan encadrer groupement yi daan naa wàcc ci koñ du ma xam sax ku fa jiite damay gis benn xale rek ma ne ko sa yaay fu mu dëkk mu ne sama yaay fële ma ne ko lu muy liggéey ma ne sama yaay dangay jaay ci taabal bi ma ne ko yóbbu ma ci sa yaay ma teg sama chaise approché ko
mu ne ma sunu maire mbootaay moo dëkk fii wala mu ne man maay maire mbootaay bi ma waxtaan ak moom parce que foofu ngay amee information bu réel bi parce que boo ñëwee publicité télé ku nekk dina sol benn mbubbam ñëw taxaw pour bénéficier wu ci ma dama naa wàcc ci terrain bi fekk la nga toog man ma ñu approché la waxtaan ak yow nga yebal ma mbaa nga ne yow la ma ne la ool ma jigéen ñi ma toog donc man ci nga li nga xam ne mooy sama capital humain boobu moo nekkoon sama force parce que dama ñëw tegal leen teg banque yi benn plan de travail mais fekkoon naa aussi banque yi am seen organisation boobu ñu am seen produit bu ñu tuddee siggil jigéen produit siggil jigéen boobu ñoom moom la ñu amoon léegi nag pour ñu lancer ko moom aussi nekkoon seen problème liñ naan ku bëgg foofa naan ak ku bëgg ku la wéttali tëjal buntu bi du leen boole donc loolu moom ma daal ak banque yi am nañu seen produit bu ñu teg mais comment lancer ce produit nekkoon na seen problème man ma ñëw former jigéen ñi par groupe de 10 su ma ñëwee fekk nga yor 50 personnes dama lay defal groupe de 10 boobu dinaa ci jël présidente trésorière secrétaire 3 ñuy diriger 10 personnes yooyu jàngal leen entrepreneuriat jàngal leen parce que jigéen ñi dañu informé ba mu ëpp donc yow ci 10 yooyu naa la jàngal nu ñuy jiitee naa la jàngal dañuy dencee xaalis naa la jàngal aussi nu ñuy bindee. lan ma ko wutaleeg avec yi ñu wax léegi nga xam ne lëmbee na réew mi. du benn ci loolu sax la avec ñëwee. sama programme la avec ñëwee. madame Loum daal macha allah femme de développement la xam na fi ñu jaar pour soxale jigéen ñoom neex nañu liggéeyal deex na. waaw loolu moo indi tey comme lu ma la expliqué bi ñu demee ba liggéey banque yi sans garantie capital humain boobu ma leen indi loolu la ñu jëlee ñoom it di ci jox femme bu nekk nag dañuy joxe 20 000 muy sa ouverture de compte noonu lañ ko boole imaginer 4000 personnes ku nekk joxe 20 000 francs donc banque bi amul lu mu ciy perte parce que boo dajalee tey jii xaalis boobu mën nga ci lebal jigéen ñi par groupe de 10 ñuy liggéey te toujours seen 20 000 la lay génnaatee donc man système boobu laa teg pour mën a am loolu di jàppale élèves yi étudiants yi di demee ay ticket restaurant di def yëpp mais loolu yëpp si fonds propre la woon nag. waaw man musuma am aide ci kenn du ci rajo laay wax. Badou la nga jotoon économiser fële bitim. voilà moom nga ñëw moom laa ñëw parce que ki ma ko jaral mooy le président Macky Sall. ban année nga ñibbi si madame. maa ngi ñëw fii ci 2016 bi ah. nga ñibbi Sénégal. laa ñibbi si Sénégal 2016 laa ñëw pour wàcc ci terrain mais liggéey moom tàmbali woon nga ko bitim réew. musuma liggéey. ok man 3 octobre laa mos a lancé sama mouvement officiel 3 octobre 2016. waaw mouvement boobu fan la doon yëngatu exactement. ak falaat sur Macky tout le bi territoire national. voilà falaat Macky bi ban évaluation nga ci def boo xam ni jot ngeen fa egg avant mouvement MSR bi. waaw évaluation bi moom mooy lii tey moo jur lii moom moo toppul boppam évaluation bi primature lañ ma oowee boobu maa ngi woon à la Mecque dama demoon aji parce que man sama passion yu ci àdduna suñu ñi dem États-Unis vacances dem ko France dem ko feneen. Je n'ai rien contre ça parce que ku nekk ak sa dund mais man je préfère aller à la Mecque j'ai fait 10 fois la Mecque chaque année fu ma fekk ci àdduna bi bu aj jotee dagg naa sama liggéey defi sama pèlerinage ñibbi si waat donc bi ma waa primature du oo booba maa ngi màgg ñu oo ma ne leen dama nekk à la Mecque su ma ñibbisee donc bi ma ñibbisee dañ ma convoqué ma ñëw ñu ne ma dañ la war a booleel ak Charles Émile Abdou Ciss pour ngeen liggéey ci terrain bi parce que dañu soxla Thiès te Thiès dañ ko war a defaraat te comme man aussi je suis de Thiès sama mbokk ñu ngi fi fii laa dëkk mais nag ku immigré dañ naan la dëkkuloo fi mais man tey Thiès bu ñu génne samay mbokk Thiès day jeex. boo fekkoon ne Charles Émile Ciss lancé mouvement solidarité citoyenne. waaw lancé na ko. dañoo fekk ko si. waaw parce que 2016 boobu ñu ñoo lancé ndoo mais xamantewuñu ñu ngi ci terrain bi mu ngi liggéey maa ngi liggéey. donc bi ñuy demee affaire yi demee noonu ci lañ ma oowee na ma na ngeen ñëw ñu liggéey ñu boole ñun après ci primature la ñu boole. ñu ànd ñu ñaar wàcc ci terrain bi war a liggéey mu jik ko baax nag ñu nekk ci terrain bi te boobu ba léegi gisuma ci lu ma naqari. mais ndax yow mën na yow nga ñëw par exemple femme de développement ngay liggéey ak am contact direct ak askan wi ñëw ñu boole la un haut cadre de l' administration un administrateur civil de formation nga xam ne macha allah ñu ngi si niveau yu kawe comme yéen aussi ni ngeen nekk niveau yu kawe mais nekk contact direct ak population est-ce que fossé boobu ñoom seen diggante link bi yomboon na madame Loum ak Charles Ciss. mais link bu yomb bi moo tax ñu réussir lii tey. ba non début bi laay wax. début bi moom la début bi ñun amuñu début c'est 2 mois. début bi c'est 2 mois dañu commencé ak léegi 2 mois résultat yi ñu fi def. bu ñu amoon fossé duñu toll fii tey. c'est parce que loo gëm bi may ñëw lu tax ma nangu ànd ak Charles ñun ñëpp suñu borom kër yi suñuy frère suñuy sœur ñu ngi fay yokk ay salaire nekk nañ ci dëkk bi. même bu ñu nekkee ay immigré xam nañu solde du muy fonctionner cadre boobu ngay wax tey ku xamoon solde avant ak tey jii ni solde mel ni mu fa assainir xam nañu kii am na capacité am na pédagogie am na système de travail muy Charles Émile Abdou Ciss
man su ma ñëwee li ma liggéey ma ne ci terrain bi autorité yi gis ko ba ñu ooma boole ma ak moom pour ma liggéey c'est parce que ñaar yooyu ñu mën a ànd dafa nekk nitu terrain Charles day wàcc ci terrain bureau day soxla dara du jóg du oo kenn day jóg soldat la doxee ko ñëwaat toog kooku tey yow boo ñëwee nekk tamit nitu terrain pour ngeen ànd yéen ñaar day yomb. voilà mébét bi yëpp nag moom mooy falaat président Macky Sall 24 février 2019 incha allah. léegi nan ngeen ko fas yéene jëmmalee ak déjà commencé ngeen si terrain du mën a judd rek dox. raam ngeen waaye gaaw na macha allah. activités yi ngeen def. ak yan zone principalement mooy seen zone d' intervention. waaw ñun bi ñu ñëwee aussi même cas la ak Charles Émile Abdou Ciss di le président du mouvement Solidarité Citoyenne Defar Sa Gox et le directeur de la SOLD. dafa lancer mouvement sur le plan national et aussi sur le plan international man aussi ma amoon sama mouvement sur le plan national et sur le plan international donc ñun bu ñu egsee dafay am loo xam ne day nekk ay zone de cible tey suñu zone de cible bu ñu boolee pour ñu liggéey mu tolloog élection jot muy doomu Thiès may doomu Thiès ñu bokk benn lien de parenté donc tey bu ñu ñëwee war a taxaw Thiès uni war nañu ko mën a liggéey loolu moo indi suñu ànd ñu ciblé Thiès. parce que gisoon nañu ne Thiès avant les élections depuis 1960 ba tey ñuy wax indépendance ay élections di fi jaar kenn ci yéen laay jël comme témoin oculaire parce que yéen journalistes yi dañ ci archives yi gisugu leen fenn fu benn président nekkee au pouvoir dem élection gagné Thiès dans son mandat loolu moom d'accord nañ ci donc tey ñun bu ñu ñëwee mu nekk homme de défi ma nekk aussi nit de défi ñu àndandoo ñun ñaar dañu war a ànd jël défi boobu relevé ko mooy que Thiès dañ ko war a liggéey président bi nekk au pouvoir muy le président Macky Sall ñu jëkkati Thiès teg ko ci diggu loxo. mais lan mooy seen relation ak ñi ngeen fi fekk di def lu mel ni loolu aussi tamit. parce que relation yi rafet la ñu am d' ailleurs boo leen seetaanee suñu tournée avant-hier bi ñu doon def taaxi kaw di financer jigéen ñooñu ñoom ba léegi ñoo fa nekkoon ñoom kii mbay ñoo fa nekkoon ñeneen ak ñeneen ku fi leader bokk ci APR fu ñu nekk ñooy ànd di liggéey dañuy fekk fa ñu nekk ñu taxaw. ku nekk jël parole wax image yaa ngi nii mun ngeen ko vérifier c'est juste 2 jours donc ma lay avant-hier dem nañ ba këram seeti ko def suñu caravane dem ba këram fekk ko buntu këram def suñu discours seen mu njëgeen la même chose donc ñun ñëpp dañuy ànd bu rafet Maguette Seye dañuy otante ñun ñëpp di wax suñu mais seulement ànd neex na mais ko bàyyi mu dem ak boppam loolu lay wala di faral di wax madame Loum mais yéen da ngeen liggéey ba am lu ngeen tàmbalee jëf ko sur le terrain ngeen nekk nag en avance il faut le dire donte ñooñu ngay tudd ñu ngi si parti bi depuis des années def nañ fi ay élections amuñu ndam yéen ngeen ñëw touche boo xam ne ñu ngi gis ay résultats sur le terrain est-ce que justement xaarante beeg lëkkaloo bi ànd bi yomb na. dafa am loo xam ne aussi il faut ñu leeral ko dès le départ ñoom dañuy def politique politicienne ñun dañuy ñëw ak suñu politique de développement. muy la politique autrement parce que loolu laa lay wax ne depuis indépendance ba tey loolu moo fi am képp ku fi ñëw politique politicienne ngay def man may ñëw def politique de développement Charles aussi teg mouvement am teg politique de développement donc deux corps positifs soo ko boolee doon aussi un corps positif donc loolu moo fi nekk li Charles di dox man loolu laay dox moo tax amul fossé moo tax ànd bi gaaw affaire bi demandoo donc ñu fi fekk ñoom it xam nañ ne bokkuñu rythme de travail bi mais nangu nañu suñu liggéey te li ñuy def yëpp ci benn compte lañ koy sotti yow tey bu ma la joxee sama compte bancaire nga nekk Thiès boo ko versé ci compte bi lay dugg. compte unique la. compte unique la ki nekk Dakar bu versé ci numéro compte bi ma ko jox daf may fekk si Thiès donc ñoom ñi def développement ak ñiy def politique politicienne ñun ñëpp ñu boole suñu force buñ ko sànnee ci biir compte président Macky Sall lañ koy defar. te objectif mooy 24 février. président am 50% ak au moins benn voix jàll premier tour loolu seen objectif. waaw man xeeb naa benn voix ñu ngi ci 56% suñu évaluation président day gagné incha allah. Thiès nag ban évaluation ngeen fi def ginnaaw. non Thiès maa ci 95%. non madame Diouf madame da nga juum nga madame Diouf wàññil la kii xam naa yaa ngi si. ma ne xoolal ñun ñu ngi ci 9e jour ba tey amaguma 10 jours de campagne. amaguma 10 jours dama ni. amaguma 10 jours de campagne. amaguma 10 jours de campagne mais gis ngeen li fi rallié yéen a ko bind noté ko génn leen ko. ñaata nit parti politique bi fu nekk nag laa la wax sa nit jóge na ci sa parti ñëw rallié
mais ki ne ci dëkk bi tamit kotam mi ngi nangoor nga ni kotam mi ngi yéeg fi mu nekk nii. moom xam na ne sax amul kot moom ci boppam yéen a koy wax xëy na pour may ko mu dundaat parce que tamit noonu la journaliste yi bu ñu la waxalee faaw nga am bës jógaat tuuti c'est normal ngeen may ko tuuti mu xaw a dekki mais ko mu soufflé mais moom xam boppam sax xam na ni fii ñu toll nii ci Thiès moom xam na ni moom amul suñu teg loolu madame Loum il faut ñu nangul la ñu ngi liggéey mais aussi bu leen naagu élection mooy baromètre bu gën a wóor pour wax ne Mbaye Samb représenté na lii Matar représenté na lii naam yéen a ngi si benn dynamique boo xam ne xam naa ay expert ngeen seen domaine yéen a ngi koy évaluer xam ngeen fi ngeen di def yéen a ngi def liggéey kilifa yi président Macky Sall ak ñi ngeen àndal xam nañ ko mais bu ñu jëlee seen mouvement présidentiel quand même dañ leen ko reconnaître en 2012 au premier tour le président Macky Sall 7% la fi amoon dernière élection yi dans la commune yi ngi à 47%. Donc yéen a ngi def effort yu bare te boobu yéen ñëwagu leen gëm nañ ne bu ngeen defee effort quand même di ngeen atteindre kii objectif ba man source yi ñuy am ba semaine bi passée ñu ngi wax ne la mouvance présidentielle est à 49% dans la commune ay sondage pas sondage mais ay résultats yoo xam ne ay borom xam-xam ñoo ko génne dans la commune ci commune bi avant 40 commune ñaata la woon non justement moom la 47 la woon donc entre temps 2% yu peut-être seen liggéey mi ngi si mais dans la commune tey bu ñu demoon élection mouvance présidentielle du ko gagné madame Loum léegi nag département ak moom gars yi président Macky Sall ñoom nee nañ teg nañ si loxo c'est dinañ ko dàbbali mais nag il faut pas ngeen sous-estimer ñi fi nekk parce que élection bu ñu dem boobu ba léegi donte seen score bi ngi wàññeeku mais ñoom ñoo fiy gagné. waaw léegi xam nga 49. waaw ci 10 jours donc 1% moo ñu manqué ñu ñëw ñu am. yéen am 50%. waaw waaw mais loolu fii rek le 24 moom yaakaar ngeen dina mën. non waxuma la ay wax 24 non 2024 waxatuñu ay wax. mais maanaam 10 jours yii ma lay defal 9 jours yii mayaat ma yeneen 9 jours mu dab leen la ko. madame Loum pour am résultat bu yan message ngeen doon jox nit ñi bañ dégg leen. message bi du dara du vérité. dëgg. vérité kese dëgg liggéey gis nga nit ñi kenn dofatul. kenn moomu la nit. kenn dofatul te mosuñoo dof nag sénégalais mooy ki nga xam ne yow da ngay ñëw nga ne man lii laa gëm nga ànd sa soxna mais mu am ko mu dëkkal ci biir kër gi nijaayam di politique mu wax ko mu ne ko rus naa koo gàntu ndax ñoo dëkk sénégalais noonu lay fonctionner bu ñëwee ànd ak yow ca loola sooy dem mu ne la mais pas plus tard que ne dañuy def le 3 ma changé sama date fekk si leen le 3. kon yéen a defandoo. oui même jour. te sa bos fees na del. non loolu kenn waxatu ko c'est-à-dire que soo jàppee bés sa morom jàpp bés. nga bàyyi boo fommee rek maanaam jàpp nga mu la mën bu jàppee bés nga jàpp bés. mais Mbaye Samb madame Loum day defante de. waaw non loolu. te boo àndee si terrain bi da naan jigéen ñi damay defante génn. lii mu wax nii moom lu xel mën a nangu la moom. dama ni su ma la oowee nga woote nga ne naa bàyyi sama bés ndax kii moo xewle jàpp nga ne kon kooku moo la mën. démission la. waaye boo jàppee man ma jàppoon jiitu la yow nga jàpp ma bàyyi sa bés fekk si la mun na la ñime naa la man ñun mouvement kese la ñu yor. lancement national yéen ngeen défier leen yéen it def seen ñoom national lañ def ñu def la ñun zone nord kese zone nord 11 quartiers laa woo 11 quartiers aw ma sax les 19 quartiers. kon le 17 bu président Macky Sall di ñëw xam naa. non loolu du lu ñuy wax. loolu solidarité citoyenne moom da ngeen wane seen bopp de. di ngeen ko gisal seen bopp yéen a fi taxaw di ko filmer yéen a koy filmer waat teg ko ci télé bi ak rajo bi. waa léegi Mbaye Samb li mu wax message bi dëgg boobu mooy lan. nga mooy lan kaay leen ñu àndandoo liggéey jël li président Macky Sall liggéey moom la ñu jël teg ko ci télé bi ñun amuñu programme ah suñu leader di Charles Emi Ciss amul programme mu président Macky Sall PSE bi PUDC bi yeneen ak yeneen loolu la jël teg ko ci kanamam di ko liggéeyee loolu moo ñu may ñu mën a taxaw boo nee inscription ñu mën laa jàppale nga dem inscrire pour jàng. soo nee les meilleurs élèves ñu primé la jox la ay ordinateur ay tablette jàppale la nga dem jàngi soo feebaree santé ñu ñëw may la nga dem faju ji soo ñëwee ne xale bi sama doom dafa feebar di jël CMU ba appliqué ko suñu côté dimbalee la ko tey parent boobu bu taxawee nga ne ko CMU mooy lii da koy comprendre soo ko nee PSE mooy lii day comprendre mais dina am suñu benn maman bu toog fële tey ca àll ba di lijjanti añ soo ko nee définition PSE da lay seetaan parce que ñun nekkuñu pour jàng ay définition dañ fay nekk pour li ñuy wax lan mooy PSE ñu appliqué ko ci population bi ñun loolu la ñu wàcc ci population bi di def jàppale ci éducation bi di jàppale aussi ci le plan économique di financer jigéen ñi parce que dañoo fekk fi ay militants yoo xam ne dañu toog bëgg liggéey comme li nga wax ci avec yi jéem a takkale organiser seen bopp liggéey ba ci koñ ba boo ñëwee lu muy yëkkati xaalis jox leen mais yow dañ ngeen argent facile lu la yomb lu ne
tey jii fii nga toog di fay yow ñu lay fay 20 000 francs par weer da ngay xëy 7 heures di wàcc 20 heures moo la gën a nekk fierté que chaque mois nga tëdd sa frais bi ci kër ga yëkkati 50 000 may la bokkul ci dimension nit ki li ngay liggéey di ko ñàkk di ko jëriñoo bokkul la ngay toog ñu di la ko may barke bi du benn aussi volonté bi nga ciy am di ko utiliser du benn. oui mais justement dañuy faral di wax sénégalais ak ñi ma ko war a wax dañoo bëgg lu yomb. toog tàllal loxo jëlee xaalis politicien ku aaye wal sa moomee maanaam lu ñoom ñoo aaye dem jël ay mallette ñëw séddale ko waa koñ ba bu ngeen demee élection ñu bañ leen votel loolu nag moo nax ñëpp. da ngeen yaakaar naa jàngal nit ñi ni ñuy nappee moo gën di voilà ñun na bu ñu ñëwee yow nga ñëw soxla ne man de sama téléphone dafa yàqu 20 000 lay jar du ma la jox 20 000 bi mu la jiital ba ci marché ba ma jënd la téléphone 20 000 jox la nga téye ko ci sa loxo parce que mën naa la may 20 000 bi balaa ngay génn ñu oola ne la benn ordonnance que def ko ca toujours ba tey amoo téléphone alors que un seul appel boobu mën na la régler lépp sa àdduna donc nit ki da nga koy canaliser teg ko ci yoon bi ñu excès di financer jigéen ñi ñun li ñuy liggéey ak yenn société de la place may ñu produit yi dañ koy jënd cash compté Charles Émile Abdou Ciss xaalis bi wax tàll lay teg ci taabal man de foofu laa bëggoon a ñëw sax seen produit yooyu daal. foofu lay teg day teg xaalis ngeen koy amee wala amuñu benn partenariat ak ñoom joxe dafa xaw a takk. cash compté lay wàññi yàlla moo ma tiim te du ma ne kenn yàlla mu la nuyu te gisuma yàlla ci dëgg lay dox ci dëgg lay dox ci dëgg la ñu boolee ñu àndandoo di liggéey. mais produit bu ngeen ko jëndee da ngeen koy may mbootaay. dañ koy maye dañuy jënd produit yi parce que au lieu ñu dem jël enveloppe di ko may groupe bi ñu séddoo ko ku nekk 2000 2000 10 000 10 000 mu jeex. ay xiiroo tas mbooloo ma dañ leen koy jëndal jàngal la liggéey di nga am sa goro bu nekk ci kër ga xam ne bu toggee ay tëdd na di nelaw defatul dara nga am loo ko occupé ak benn produit mu toog ci buntu kër ga di jaay. ñi ciy jaay di récupéré war dara. di récupéré yow tey sa doom bu góor ma nga fa di chômer mbaa ubbi benn boutique boo xam ne li yàlla xam doy na nga jël loolu renforcer ko mu am départ. yéen bi ngeen ko def commencé def ak léegi def ngeen ci benn jàngat seet ñi ngeen jëkkoon a jox ba xam fu ñu toll ci. ñooñu léegi oto bi mooy ñëw chargé ba mu fees wàcc seen buntu kër di leen jox ñuy def mun naa ci cité ay noms yoo xam ne boo leen paree oo leen ñu confirmer la ko léegi ci usine ba femmes yooyu may jox bagage yi dañuy tourner di ko jënd di ko retourner xaalis boobu tey dem nañ ba actuellement seen mbooloo yi xam ne chaque semaine ñu daje dem nañ léegi ba oto bi la ñuy oo oto bi day ñëw gaare wàccee leen ko ci kanamu mbooloo mi. ngeen jàpp ne ñooñu nag am ngeen leen bët bu rusul toj ñooñu moom bu ngeen leen soxlaa 24. dafay am loo xam ne ki la fekk nga toog yow demuloo ci moom seeti ko mun la maa dégg li ngay def damaa bëgg ànd ak yow liggéey kooku mënoo sax comprendre affaire de ay war parce que dafay am loo xam ne bokku ci vertu olof sénégalais ñàkkewul ñoom à ce niveau ñàkk jom bi eggul foofu surtout nga taxaw presse bi taxaw ñëpp a taxaw nga ne man maa nekkoon parti tel jóge naa fa bés ni ki tey maa ngi dugg ci parti président Macky Sall yow même boo bàyyee sax sa mbooloo ma nga nekk sax yow mënutoo taxaw wax baat bu ñu gëm danga mel ne topp ci seen biir kon parce que mënoo taxaw wax lépp ñëpp ne man bàyyi naa dugg naa fi bëgg taxaw naa noonu dama leen doon nax kaay leen sur le terrain Mbaye Samb duñu weddi loolu dañ ko fi yàgg gis de ñoo xam ne dañuy dem ba recevoir na leen palais élection yi fi jaar ñu ñëw après centre yéen ñu wax ne daañu ko jox président bu ñu demee dooree sax si lay gën a métti. déggoon naa sax Charles lancé benn message ci lu jëm ñëw. voilà maanaam nit ñi war nañoo seetaan seen kàddu ak yooyu. tey wax na dëgg. ah oui mooy li ma lay wax xam nga politique politicienne moo indi loolu lépp. gis nga développement kenn amul loo ko tëkkaat leen te di ngeen comprendre ci kanam li ma leen di wax politique politicienne moo indi waraate ak naxaate ndax xaalis kese la ñuy teg carte sur table yow tey bu ma ñëwee may sa femme yi 10 000 mais. am na ku ñu ëpp moyen foofu day ñëw yëkkati 100 millions teg ci taabal ji ne maa la ko may parce que kooku da ko koy jaral kooku day bàyyi sama 10 000 francs yooyu ñu fekk borom 100 millions yi mais gis nga mbooloo mi nga boot su ma ñëwee financé leen ñuy jaay di jënd nga xool chaîne bi nu mu soree moom doomam goroom rakku jëkkëram nijaayam ñëpp a ngay liggéey ca loola soo ko bëggee dévier yow du la faale parce que xaalis bi matiwul ba foofu te commerce bi bénéfice bi barkeel na ba egg foofu c'est pas la même chose ñi daan tricher ci politique politicienne ak développement bi ñu teg mënatuñ ko résultat nag li ñu naan nañ ko bàyyi mu ngi suñu kanam li suñu kanam mu ngi suñu kanam. nee nañ dëgg la Babacar ay moom joxe xaalis rek lañ daan def. joxe xaalis dëgg yàlla man nag su ma déggee ne Babacar mi ngi joxe xaalis 100000 ma ñëw ne la xam nga dañuy def mbay ma ne ah nga ne ma xoolal 100000 am bële doublé ma ko par 5 ba jëli ndaw si. man tey à commencer par moi-même man tey bu ñu ma doon jox tey ji ay milliards du ma bouger fii te am na ñu leen ko mën a confirmer d'une autre manière. waaw mais nag dafa am lu jiitu si madame Loum
de ces vertus là valeur ngor jom nan la yaree madame yenn yoo xam ne tey jomal nga ko sama parce que li nga wax bitim réew peut-être léegi mi ngi changé mais fa dem am sa terrain nga bàyyi ko fa ñëw da nga ñëw pour jàppale sama réew jaarale ko si diw loolu am na solo beneen bi aussi gis nañu le président Charles VI fi mu la teg comprendre bërki démb maire Maguette Ndione ñu ngi koy nuyu yaayam suñu yaay yooyu témoignage bi mu def parce que loolu aussi dafa am nit ñi mais nit ñëpp yamuñu voilà liggéey boobu noonu madame fu ngeen di def ay résultats dina créer parfois ay jaloux ba si seen biir camp présidentiel est-ce que yéen a ngi bàyyi tal toujours ci peut-être problème moom du ñàkk. yow kon da nga wax ne seen site FM bi nekk 10 personnes amoo fi ay ñu la jaloux. non loolu la ñu wax. loolu fii bi la gis nga loolu. warul tax kenn accenté wu ci loolu di ko dox parce que loolu la ñuy dundee li yàlla mayul boppam moom yàlla le tout puissant. mayu ko Seydina Mouhamed alayhi salaatu wa salaam mi nu yaakaar. mayu ko Jésus mi nga xam ne tey ji ay ñëtam ñoo ko jël di ko takk ci croix di teg mais ñun naka la ñu koy mayee boo ci accentué da ngay tardé da ngay dundee ni société bi di dundee mooy que toujours bu train bi taxawee am na ñuy jël première classe am na ñuy dem ca dernier wagon mais ñëpp ñu ngi ci kaw raay bi. waxoon na ko président parrainage bi ñu bari jaaxaloon na leen parce que lii mooy wane loolu système bi li ngeen di liggéeyee parce que avancé wul chiffre mais dégg nañ ne ay chiffres yu bare ngeen participer ko jox ko président si Thiès. gis nga pour wax la li ci vertu may nuyu ministre de la femme au passage Ndeye Saly Diop même bi ñuy parrainé man madame Lu moom laa parrainé te maa ngi ànd ak Charles lu indi loolu parce que balaa ñuy dugg parce que bi ñuy commencé suñu liggéey xalaatuñu woon affaire parrainage te booba ñoom si màkk oo nañ ma ba sollicité ma pour ma liggéey ak Ndeye Saly biñ ma ko waxee ma joxe sama kàddu foofu ma ñëw commencé ak Charles sama kàddu boobu bëgguma ko dindiwaat ma def sama parrainage ba mu pare ma yëkkati ko teg ci loxo Ndeye Saly te maa ngi ànd ak Charles Émile Abdou Ciss te yàqu dara suñu diggante. moom zone Kayoor bi rek mairie na Dakar. mi ngi noonu mu jël Thiès bi mu bàyyi ma ak Dakar ba ma parrainé Dakar jox ko Ndeye Saly moom mu parrainé Thiès dem jox ko président Ndeye Saly kan la ko jox muy ministre des finances Amadou Ba moom Dakar pour mu jox ko président Macky Sall pour wax la ne la ñun ñu ngi ànd suñu ànd mais lépp dëgg lañ koy teg du ñu tricher te loolu la ñu wàccee ci base bi sincérité boobu lépp lu ñuy def dañ koy teg ci yoon parce que du ma ko war du ma war te keneen aussi ñaanuñu mu war ñu parce que ni ñuy àndee la ni ñuy dundee dund bu sincère boobu moo nu may ñu mën a accéder fii ñit dina am sax caay-caayam mais bu nee bëreet ñëw fekk leen ni ngeen toogee moom mooy yaraat boppam ci toogin bi. mais ñàkkul ay jafe-jafe nag yu ngeen am ci déploiement bi ci base bi tamit est-ce que am na ay jafe-jafe ngeen fi jànkuwanteel. pas du tout macha allah sama xaalis yi. lépp kii rek lépp kii rek. bu ama sa ngeen dégg ko yéen journalistes yi. vous êtes mieux informés que quiconque. madame Lu mooy kon coow li ñuy dégg yëpp yéen gëm ngeen ne président Macky Sall depuis 2012 coalition bi ma am mosul am si histoire politique Sénégal mu ànd ak ay ñu expérimenté di ko gunge boobu léegi moo am majorité à l'Assemblée référendum moo gagné législative yéen dynamique boobu yaakaar ngeen ne dara mënu koo kase tey bari golo si mbartal. xam nga bi may wax falaat Macky en 2019 dès le premier tour 2016 kooku ma sa wax mu reetaan ñu waxee ma ne ah osé rêver rek nañu rêver kenn mësul gëm ne président Macky Sall mën na gagner Sénégal dès le premier tour mais man dama ko mës a gëm parce que xam naa ne li may liggéey à l'étranger di fay ay tubaab di fay ay nit ñu ñuul di fay ay asiatique su ma ko indee sama réew teg même système bi gars yi nañ wàcc ci terrain bi dinañ liggéey le président Macky Sall parce que dafa indi plan de travail teg ko ñu boole maag koo xam ne nag moom expert la moom ci relevé défi muy Charles Émile Abdou Ciss ñu àndandoo teg suñu plan d'action mu ne nañ ko appliqué maa ngi sa ginnaaw loo joxoñ ma dagg te ba tey loolu lay dox kon tey jii doole jooju xaaru ci dara ñu jóg wàcc ci terrain bi di ko liggéey fu nit nekk te mercredi suba ralliement bi may defaat fii biir Thiès di nga xam ndax dinañ gañ réew mi wala déet président Macky Sall da koy ngëp ci diggu loxoom te lii ma la wax dès le premier tour ci kàntun yàlla la koy def. parce que en terme de bilan quand même foofu moom ñoom toujours dañ koy wax ñoom nee nañu seen xel dal na si bilan secteur boo jël nee nañu président Macky Sall am na loo mën a laal sa loxo ok ba mu am confiance bailleurs yi et tout mais élection présidentielle madame Loum dafa am aussi yeneen facteurs yi ci dugg nga gis ku génn léegi yàq xelu keneen wala wax ne ne dégg nga li leen doon wax mi ngi nii jaay nañu bitim réew pour reprendre yenn propos opposants suñu pétrole bi ñëw gaz bi nii bu ñu ko commencé exploiter lépp bitim réew la jëm Sénégal dafa fas yéene ndóol yéen message yooyu noonu est-ce que da ngeen di jaaraat pour indi leeral voilà wala yéen jëf yi daal ngeen di bàyyi. du moom dafa wax rek moom dafa wax rek
ñuy wax loolu. ñu dañuy jëf. mais nag madame lu wax ji aussi mooy. maa ngi ñëw andi kii de. maa ngi ñëw dama ni ki nga xam ne dafay wax fi mu jaar am fulla ba wax amal fayda bi day ne boole ko wax ak preuve. ñu dañuy wax ba pare teg ci ay preuve kon yow foo taxaw laabe ñu taxaw chargé waat ndax ñu la ëpp jot ëpp la capacité dama teg sama kër teg ko fa chargé dagg congé ñu ñëw toog dama ni foo taxaw li ñu naan loo baax ma ngeer ko lu ñu baax ñu ngeer ko fii nii amul fii kuñ fii may ci opposition dara fii ba élection jot ci kàttanu yàlla. suñu defi bopp la xam nañu président dina gagné mais gagné bi gën a neex mooy mi gagné Thiès lu musul am mu am ñu xam ne Charles Émile Abdou Ciss bi nga xam ne moom mouvement solidarité citoyenne dafa sa gox kooku tey moo taxaw fii biir Thiès di doomu Thiès dëkk Thiès yaroo fi màggee fi tekkee fi li mu am mu ñu war ko biir Thiès wan leen ne liggéey bi nii la li mu teg sodd lay teg biir Thiès tegaat ñëpp ci yoonu liggéey gars yi teguwaat ci yoon bi su paree delluwaat Dakar ma demaat à l'étranger gars yi continuer ci biir. madame loolu boo paree loolu bu fekkee moom gars yi du la bàyyi nga dellu à l'étranger yow est-ce que boobaa président du leen joxaat yeneen kii bon foofu ay mais ñu ngi wax rek rien que si biir ville Thiès président de la République par décret noo mën a lu ëpp ñeent fukki doomu Thiès loolu de am na. mais ñoom tey yéen liggéey bi ngeen di def. waaw jàkkul leen ni ñoom ñëpp ku nekk ba mu yoon na maa yow kon wax bi moom jeexoon na bu yàgg de. bañuñu dañoo xamul. ah mais ñooñu. non maa ngi ñëw gis nga non mooy li ma la wax man soo gisee ñu mën a am lii dama nekk à l'étranger di liggéey wax naa la ko. li ma jàng yëpp dama ko jël teg ko ne xam ne am na njariñ mais développement moo yor am réew ma jël développement boobu appliqué ko Charles mi nga xam ne aussi mu ngi liggéey ñu nommé ko 2 fois par décret te musul politique Charles Émile Abdou Ciss n'a jamais fait de la politique. bi mu nga def xëy na tendre enfance am la woon comme bépp jeune. ku jóg nga jóg ku toog nga toog loolu du politique. mais tey bu ñuy wax politique en tant que politique mooy am sa mouvance sa créer sa mouvement affaire yooyu nga taxaw tew ko kon tey kooku bu wàccee ci terrain bi ñu boole suñu ñaari forces réunies ñu taxaw fii dañuy war a mën a am luñ fi bëgg. dama ne la fii lu fi mënti nekk ñooñu kenn du leen blâmer parce que ci loolu lañ leen tàggat. jàngi école yor ay këyit toog bind signé toog ci climatiseur fauteuil loolu la ñu xam mais ñun dañu nekk ay nitu terrain boobu ñu nekk na lañ leen wan te ñoom it comprendre nañ ko léegi ñoom ñu ngi ci terrain bi ànd ak ñun du dañoo bañuñu. mais madame Loum terrain bi aussi dafa am lu muy àndal parce que dañ fi gis ñenn ñi ñëwee terrain bi toujours danañ président leen jàppale c'est en terme de moyens bu ma cité juste le DG de la poste dañuy wax ne président da ko dooleel moo tax ba si parrainage gis nga bu ne la plus de 100 000 signatures Sénégal jox na ko président Macky Sall yéen yéen ci terrain boobu ba léegi ak moyens yi ngeen di utiliser naam wax ngeen am ngeen système d'organisation ak financement boo xam ne sur fonds propres xam ngeen li ngeen di def xam ngeen ko mais quand même président xanaa seetaanu leen. loolu da nga koy laaj sama président. mais yaay vice président bi da la wóolu sa yaay bëtam. parce que xam nga tax man li ma xam rek laay wax dama ciy tontu sama président lépp lu ñuy def dañ koy teg carte ci table. ba ci dernière nouvelle dégguma fu mu ma ne président recevoir na ma jox na ma enveloppe bi am na nag carnet d'adresse am na ay autorités yu muy liggéeyal am na ñu koy jàppale parce que politique bi li mu laaj waaw nga am soutien boobu di ñëw nag mu ngi koy am mu ko gérer mais amul dara lekk te kenn ku nekk ni mu amee carnet d'adresse képp ku fi politicien am nga fi carnet d'adresse nii nga waxee tey lim fi turu nit ne moom am na moyen boo xam ne président nañu moyen boobu jóge na ci président ñu du te li ñuy liggéey tey bokkuñu ñun dañu am tuuti ci capital def beaucoup d'exploitation moom mu am capital bu rëy te li mu am di du bari parce que xaalis boo ko ootee ñëpp fàq ñëw tey ji bu ñu amoon ko taxaw fii du joxe saraw xaalis tey kenn lu jiitu ci escalier yi. et puis am na yoo xam ne aussi yàlla da koy def mais sant yàlla président am nga ko à ses côtés ak ñeneen parce que mais tey ku tudd Thiès waxuma la zone nord rek di nga tudd Charles Ciss ku tudd Thiès Est wala de façon générale di nga tudd DG Sénégal donc ñooñu ñoom ils sont incontournables ñaar ñooñu macha allah mais am nañu pourtant ay ministre de la République mais wara boobu ngeen am yéen ak seen mouvement ñoom amuñu ko moo tax may dellu soit ndax yéen li ngeen di def da ngeen ko xam bëgg ko xam fu ngeen jëm. lan mooy seen secret seen secret waaw. man daal 1000 fois laaj nga ma sama secret. man la sama secret mooy lan jël programme président Macky Sall xam nga li ma leen prouver kon ne président Macky Sall liggéey na parce que ñun président Macky Sall li mu teg ci programme ñun loolu kese lañu jël appliqué ko ci base bi lecture boobu la population bi amul woon
comprendre ñu woon lii lan la pour ñoom ay luy imaginer wu la xam nga koo ñëw ne ko tey jii dañ lay indi terre moom balaa nga xam définition terre sax moom problème la ci moom ba pare nga mu gis train bi ne waa bii façon train lu ñu koy doyee mais xamul ne train boobu bu ñu koy utiliser da ngay xool tey jii ñu ne dañu nekk di def ñëw jël ay nit ñu war a dem koy liggéey ci ni Dakar ba les populations embouteillage bi ne fa dang ku xëy di liggéey ci tardé nga dëkk. jëm ñaañu léegi. soo évaluer ñay xëyee ci banlieue bi di xëy si Dakar da nga mu am au moins 120 000 personnes yuy xëy si ci 1 heure de temps pour ñëw Dakar liggéey si ñi jël ay car ñi jël tata ñi jël super ñi jël ay taxi ñi jël seen oto bopp ku nekk di buuxante mais tey boo jëlee ces 120 000 personnes dugal leen ci terre boobu déjà di nga am temps boo xam ne mooy gën a gàtt parce que terre bi dafa gaaw yoo ànd ak yoonam dem embouteillage bi dina wàññeeku pollution bi wàññeeku ñi nga xam ne ñoo daan tardé loolu duñ ko économiser parce que tey jii vitesse boobu moo lay may nga egg sa bureau à l'heure teg ci doo sonn te nekk di nga nekk ci conditions yi favorable parce que luxe la donc yow loolu ngay gagné loolu yëpp indi ko loolu muy indi ci économique ci dëkk bi mais loolu dara fayu ko. yéen seen approche daal mooy yooyu il faut ngeen egg ko si askan wi ba ñu xam. mais loolu la président liggéey loolu mooy message yu président li mu def teg ko lan lañ koy doyee du rek dañu indi terre bi teg ko di ko fomp di ko meubler dafa am objectif bu tax terre bi wàcc fii mooy wàññi embouteillage bi ñi xëy di liggéey demandoo te kenn du tardé. mu am impact ci koom. muy loolu la terre bi di jariñ parce que tey boo ko defulee ñëpp tardé ndoo ngay évaluer ñiy tardé par jour et le nombre ba fin d'année jot ba élection jot 5 ans wala 7 ans mais loolu ñaata milliards la yu nekk 0 donc boo ñëwee tey ne da ngay defaraat dëkk bi def tabax say tali defar ko tey jii ñi daan liggéey di dem uti ay nag di ko jaay jógee Kolda jógee feneen di ñëw Touba seen lieu de vente def seen ay marché hebdomadaire mais yooyu pël amatuñu soxla pour fanaan Touba camion bi day chargé dem léeg-léeg nga ñëw ci pël ne ko jaay ma nag mu ne nag ba mu ngi ca gétt ga dañ ca daat léegi benn Peugeot dugg ci dem ca gétt ga jël nag bi teg ci kaw indiwaat la ñëw jaay la lan moo ko may am na fu mu jaar muy tali parce que le développement d'un pays est basé à partir de l'infrastructure mais tali dañ koy lekk dañ koy naan parce que investisseur ba nekk ci àll ba su xoolee ne bu waree ñëw Thiès investir te balaay dugg di génne Tëngéej jaar jam ñaajo balaa egsi fii mu def ko 4 heures de temps mais tey bu xoolee ne Dakar tey jii ak fii 40 minutes nga ñëw egsi mais day ñëw investir parce que xam ne mën na jógee Dakar ñëw Thiès jógewaat Thiès dem Dakar fanaan te du yàq dara ci ay activité am donc tey loolu moo ñu may bu ñu bëggee tey message boobu jàll dañ koy jël wàcce ko ci base bi ñun li président liggéey loolu la ñu wàcce ci base bi tey Casamance mi ngi nii tali bi ñoo ànd di ko inauguré tali boobu ñu fa liggéey tey ñi fi nekkoon ci ay président jaar fi kan moo ko mosoon na xalaat même boo ko xalaatee mënoo ko ñemewoo ko président Macky Sall moo ko sa kenn jàllewu ko jaar ci biir àll bi ci lëndëm bi gor garab yi rey serpent yi. tombé waral ay gaaf en tout cas. non parce que jëlee na fi président ba te jaar si jibul gopp jibul ndax nag kër gu nekk golo boo gis xam ne kër gu bari xëy. waaye mais loolu lépp ci ndigalu également instance yi mondial yi nga xam ne. mais noonu la ñuy dundee quand même. c'est ça le monde noonu la ñuy fonctionner. ok le monde dañ ko def ci loo xam ne dafa am fu ñu ko teg. mais kon madame Loum bu ma la reprendre kon yéen gëmu leen si ñuy wax ne président Macky Sall day jaay doole mi ngi nasaxal opposant yi li muy def affaire ma tay la kon amu si droit. non président mosul def jaay doole dafa teg lépp ci yoon doole président Macky Sall xam nga ci opposition bi dama ne la am réew la déjjati Gambie wala déggoo ma am président la léegi bu nekk en fonction mën na ko déjjat génn ko dëkk bi. Mbaye Samb dem nañ Kayar ministre Oumar Gueye nee na benn candidat moo fi am ak ñeenti waxkat. waaw man sax gisuma waxkat moom nee na ñeenti bojo waaw man sax du ma leen gisul sax nag man ndax mosuma dox ba daje ñoom. bàyyi leen xeeb yi ngeen jàpp non xeebuñu yéen tamit déglu ma wax la nag. defal naa ma wax la xala day mel ni tey xam nga yow lay wax lan la non xam nga tey yow boo fekkee tey yaawu daal di bëri ànd ak kii ñu ne yaawu daal day bëri mu ànd ak Balla Gaye di bëri xam nga ni lamba ja lu mu neex même boo farelee yaawu jaal xam ne yaawu jaal moo ma neex ndax dama koo bëgg am nga ci droit mais yow xam nga ni nag yaawu jaal bu taxawee Balla Gaye day bëri waaw loolu nag la demee président Macky Sall démocratie moo ko may mu bàyyi ku bëgg wax mën la kaay wax mais dañ koy teg ci yoon yàqam mi bari na te li fi nekkee du dëgg du yoon nañu wàccee affaire bi mu tegu ci yoon moo waral ñu teg ko mais yéen wax ma ban élection bi président Macky Sall toogee léegi
ban élection moo fi mës a jaar ñu gagné président. non non loolu koy wax nañ ko sànq. amul nañ ko mais nag gars yi la ko may mu gagné élection yooyu nag moo koy mayaat mu gagné présidentielle yi. parce que daf koo liggéey dama ne la gis nga tey Casamance boo fa bëggee dem tey ji def tey ji commerce sonnatuloo te tali bi moo ko liggéey. waaw mais tali boobu suñu xaalisu réew la aussi madame. waaw bu nekkoon seen xaalis réew xaalis kan lay nekk waaw dégg dégg waaw léegi bu nekkoon xaalis suñu réew xaalis kan lay nekk xaalis japonais yi lay nekk. mais gars yi nee na aussi non quand même madame Loum dem lebu ñëw ne defaral naa leen lii si bor yoo xam ne dañ koy fay suñu doom yi suñu sëdi aussi madame Loum. kon yow daal yow maanaam yow dama ko benn yoon banque ñu lebal la nga am xaalis pour dem liggéey ji investir feneen. non non loolu am na ñu koy wax mais est-ce que exemple boobu comparaison boobu mën nañ ko. xam nga dafay fekk xam nga ki amul carnet d'adresse munoo am ku la lebal. am na fi ay président yoo xam ne ñu ngi ci biir Afrique te kenn xalaatu ñu dem ci dëkk ñu lebal leen am na fi. waaw mais nag Sénégal dama ne la crédibilité moo ko may fu mu dem laaj juróom ñu jox ko 150. mais madame Loum loolu nag ça date pas du président Macky Sall Sénégal si boppam la yàlla defal. mais ñun nous sommes mais xaaral wax la xam nga un pays Sénégal aussi on est un petit pays mais une grande démocratie. borom xam-xam yi comme ce leader de haut cadre administrateur si Afrique ñu si bëri fii lañ leen formé ba si suñu métier journaliste. donc Sénégal tey bu ne rek ci président Macky Sall lépp yaanjee lépp kii woon peut-être. non leer ak non leer ci la lépp leeree non leer xam nga maanaam ci reñam la lépp leeree loolu ngay wax ci reñam la lépp leeree lu tax mu am leer googu c'est parce que dafay nit koo xam ne ci loolu lay dund. xam nga nee naa la fii léegi sama biir wax nommé na 2 fois par décret Charles Émile Abdou Ciss donc mënoon na nekk nit koo xam ne tant que fesoo ci bëtam du la xam. ah mais président nag il est le plus renseigné. mais mu ngi noonu. am na information foofu laa lay waxee xam naa Charles Émile Ciss Thiès la dëkk ce président toogul ba 2019 di préparer présidentielle. mais kay wax la mais encore président bi ñu ko falee 2012. gars yi ci la commencé xool kii. ma dema la dana xool ne mais encore mii nañ ko dem jël. waaw mais encore d'accord na. Charles Ciss bi. il est de Thiès li muy def mi ngi def résultat bàyyi ma dooleel ko. dooleel bi ma doon wax nag. ci mais encore ma dooleel la. ci yaay wax vision président Macky Sall yaa confirmé wax nga ma tëj sa bopp. yow waaw yaa ko wax yow yaa di président Macky Sall depuis 2012 bu mu toogee gis na gars yi xam na leen waaw ku mën a gis say nit rek xam ko war ngaa mën a xam ne da nga wuti xaalis dafa sa dëkk war ngaa xam ne tali dañ ko war a defar nit ñi mën a dem war ngaa mën a xam ne ay herbus war na fi dugg gars yi dem ci benn développement war nga xam ne aéroport bi nga fi fekk war nga koo eggali inauguré ko donc li ma lay wax dama ne la visionnaire bi mu nekk dara du ko dindi. waaw madame Loum ñi leen wax na nag en matière de politique ferroviaire nag daf ci laaj yi surtout Thiès moom ku fi wax madame Loum ay léeg-léeg foofu mën leen défendre président Macky Sall. xoolal xam nga fii politique bu fi daje amu fi dañu nekk ci yoon di def liggéey Sénégal du pays développé pays sous-développé la xëy na sax ci barkeem wërsëgam chance am la ko yàlla mayee ñu commencé wax pétrole gaz nangam feeñ na. mais ku xamoon Sénégal xamoo ko ci benn ressource bu passé le port di liggéey douane di ko liggéey amuñu leneen lu ñu am lu mën a jàppale askan bi. mais am nañu sur confiance ak suñu zone de Niayes bi madame Loum ak la vallée suma mbokk waalo fële 260 000 hectares. loolu nag exploité saxaar bi ngeen yóbbu ko ba foofu. waaw mi ngi ñëw moo tax ma ne la xam nga defandoo lépp boo gisee ñu laaj 2e mandat bi justement wax nga ko yow nee naa la Babacar yaay sabar yaay tulli yow yaay wax par tontuwaat. parce que li nga xam ni tontuwaat mooy loolu yow xam nga ni war nañu dem ba ca vallée ba ka fa def riz de la vallée ba ay marque di fa génne ba ay marque di fa génne yoo xam ne président Macky Sall gis nga ni muy defee ci riz de la vallée boobu tey jii bu ñu fa waree dem moom xam ne ne kon suñu paree ci lii su amee 2e mandat ci loolu lay continuer parce que loo gis ci àdduna dafa am point A jëm point B dem C moo tax alphabet am ba Z. mais yéen vous êtes tellement confiant. da ngeen ko teg rek si bilan ak liggéey. est-ce que mais yow bilan bi yow bu ñu ko deful ci confiance fu ñu koy def. te dañu ñëw naa ñi jàppale ñu ànd ci ngelaw la. am na ku fi nekkoon njiitu réew mi ñëw na ne nee na résultat yi élection moom seen candidat da ko def la ba pare teg ko nii ku ci dem ak moom it. mais xam nga yow xam nga li am mooy moom moom su ko waxee na ñëw génne feuille ba. waaw yéen a nekkoon nag directeur de campagne am ak premier ministre am peut-être am na fu mu ko teg. xam nga gis nga. lu mu am ginnaaw yàlla nga leen ko jox gis nga politique sàcc bi dëmm bi caga bi mu nga xuloo politique. tant que neewuñu la sàcc bi neewuñu la dëmm la. neewuñu la voilà xam nga dafa ko politique. il faut ñu parce que ki nekk ci yoon di dem kooku la ñu mën a wax ne yaa ngi def nangam bu ñu noppee ñoom ñëpp mais kon du am sens kon président demul fenn. c'est parce que ñu ngi wax loolu moo lay wan ne président mu ngi ci bonne voie bi
madame Loum Ndeye Barou Diop Mbaye Samb. voilà madame ginnaaw bu ngeen falaatee. bu ngeen ko falaatee ba mu toogaat. yan poñ nga yaakaar ni séntu ngeen ko ci pour mu delloo ci njukkal waa Thiès. muy lan ville propre zéro déchet. loolu moom mënta ne. ah mbalit kay mu du ko def ak sa biir kër. moo tax ma wax leen ne. moyen yu rëy lay madame Loum xam nga loolu bitim réew nga koy ñun ñii rek di doog a ñëw ñun poussin yi ñun tuuti yi di doog a dugg ñun muy Charles Cissé ak ñun parce que ñun ay poussin lañ ñu. bu nga nekkee seqade kon kenn du. voilà donc ñun poussin yi bu ñu mënee taxaw di jàppale gars yi ci fanam ànd boobu président Macky Sall mu yor fonds yi xam fi ñu koy jëlee di ko def ànd ak ministre des finances ki nga xam ne ñu koy nuyu au passage di borom Dakar di Amadou Ba di kilifa ci suñu leader ki nga xam ne mooy Charles Émile Abdou Ciss bu ñu taxawee tey ci ville propre rek kenn taxatul ñuy wax li indi Thiès retardam bi te mu metti président metti doomu Thiès yi metti suñu président Charles Émile Abdou Ciss loolu la ñu war a taxaw dindi ko muy salte bi fi nekk ak ñàkk courant bi. waaw mais loolu liggéeyu mairie la ndax day wane ne da ngeen bëgg laaj mairie parce que décembre aussi mbir yi day bari de. léegi nag sa leader naan moom daal moom kilifaam du ko sant dara muy fi nekk di xalaat. objectif am premier mooy falaat président. ñun ci loolu la ñu nekk xam nga yéen a toll ci local maanaam yéen kon. wax ne xaaral kon yéen maanaam nangu nga ne élection yi président Macky Sall gagné na ko léegi yéen ci local yi dégg yéen a ko nangu ndax yéen a ko wax yéen lu fi indi waxu local waaw lu fi indi waxu local ñu waxu fi waxu local dafa nekk si même kii xam déedéet mais xam nga déedéet mais booy compter rek ñun yemal fi ñu yem waaye bu ñu waxee nga tëb élection yi dem ci local kon yow nangu nga ni local yi kon président nga gagné na élection yi ba pare non léegi bu ci local kon madame ginnaaw mbalit mi yokkal ma ci beneen waaw mbalit mi courant ak ndox suñu dëkk bi la dem na de amu leen courant amu leen ndox assainissement bi dëkk bi amul canal xam nga li gën a metti mooy jël ay tali non xaaral ma wax léegi gis nga jël ay tali gudduroon rek ñu ne la kaay fond nii yomb na mais tali ku defar tali ku ne def canal ci wetam loolu ñun ñu jàngul sax génie civil xam nañ ne boo defaree tali ba pare balaa nga koy def nga génne canalisation yi def tali bi parce que saa yi boo defee tali rek ndox mi su ñëwee ci kër yi la jëm. promouvoir moom seen président. mais mi ngi noonu inondation baa ngi nii. bon seen candidat la parce que ba léegi mooy c'est le président de tous les Sénégal président Macky Sall dugal na fi 8 milliards. mais madame Loum gars yi ne loolu lañ ko dugal rek pour politiser ko parce que liggéey yéex na nawet bi passé indi na fi ay jafe-jafe mais 8 milliards dafa dugg na. c'est normal ndax yow du ma nekk au pouvoir nga opposé ma yow ñi ma daan àndal ci naaj bi ñu ànd ak man ma am sama gagné jël ña ñëw ca naaj ba xañ leen yow mën a opposé ma teral la fu mu am. bañ a teral xaaral boo xasee ba falu koy président sénégalais yëpp nga. déedéet mais loolu laa lay wax président de tous les sénégalais yéen ngeen yaakaar ba fal ko dem leen mu defal leen ñun de ki ñu yaakaar ba fal ko mu defal ñu léegi bu ñu demee ba élection jot moo leen li ma leen mënee moom la président Macky Sall def. madame Loum tàggoor. mais noonu. madame Loum yow yi bu passé xam naa ne après ça ñu yow moom. bon Mbaye Samb. tey am na loolu moom xam ne daal vraiment ñëwaat fi moom. kii yàkkale ko moom yo balaa ngaa bàyyi ñëpp foog mu ñëwaat. tàggoor yow moom avant le 24 daal ñëwaat. après 24 non loolu dara dafa ay c'est avec plaisir. parce que ñun suñu bilan dañ koo maîtriser li ñuy wax dañ koo xam suñu président bi ñu àndal ndax li ñu jaral nag bàyyi suñu liggéey tëj suñu lépp gelé ko wàcc ci terrain bi ay président jaar nañ fi te taxul ñu def ko kon ki ñu ko jaral muy le président Macky Sall ki jaral Charles Émile Abdou Ciss tëj bureau bële ak risque yi ci nekk nag ndax affiché ci politique dafa garaw kon ki ko def am na fu mu ko teg am na risque moom risque boobu mu ci def la ko jaral moom te yëgoowuñu mu def ko man mu jaral ma ko à l'étranger ma wàcc ci terrain bi ñaari jaral yooyu nag moo ñu indi tey ñu mën a am réussite bii donc dama leen xamal ne leen fii tàggu bi fi am mooy kuy électeur dama jëli sa carte. kon romb ngeen 1 militant 5 votants. ñun tey dañ koy conservé parce que dafa am ñoo xam ne seen jàng soriwul wala ay moyens jël ay oto di dem di voté ji day métti ñu yemal leen ci 1 militant 5 votants mais jàppal ne actuellement si suñu système de travail on a installé 200 cellules yoo xam ne cellule bu ci nekk di gën a tuuti lu mu am 50 personnes la. ku nekk bu jëlee juróom rek indi. te juróom yi muy indi du juróom yoo xam ne xam na leen ñoo xam ne dañ nekk dans l'opposition kooku dañ ko jox mission boobu mu juróomi dëkkandoom kese ci lay xëy ci lay gont ba convaincre leen buñ ko toppee buñ ko toppee non ñu ànd ak Macky pare am nañ leen ñu àndul ak Macky dañuy wax moo tax madame Loum buñ ko toppee ci la ñuy fanaan yenn fi madame Loum Ndeye Barou Diop ñu ngi lay sant di fàttali yaay vice présidente mouvement solidarité citoyenne defar sa bopp bu Charles Émile Abdou Ciss jiite Mbaye Samb di administrateur Thiès 24.com ñu koy jaajëfal di gërëm internet yi nga xam ne ñu ngi doon suivre di jaajëfal Matar Diarra cadreur Pape Gueye si côté technique bi Babacar Ndaw ak Mbaye Samb ma béykat yi. nuyu sama borom kër nag monsieur Loum le mot de la fin. voilà sama borom kër laay nuyu di ko remercier monsieur Loum
ndax it su ma amee doole bi moo ma ko may ndax tëj sa kër bàyyi ko. dooley jën ndox. boole ko des mois toog fii di gérer kooku am na bu ma appuyé bu sama février bi ñu ne Saint-Valentin bi. Saint-Valentin lépp ma bàyyi ko non lépp ma bàyyi ko kon monsieur Loum daal vraiment vive le président mais aussi vive monsieur Loum. merci monsieur